Asalaamaaleykum, bienvenue sur ma chaîne. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziar bienvenue sur ma chaîne Sois Enjoy. Donc tey li ma bëggoon ñu waxtaanee ko moom mooy relation toxique yi nga xamante ne moom mooy am ci liggéeykaay yi maanaam daal ci entreprise yeeg boîte bu mu mën a doon genre relation yi fay am li nga xamante ne war nañ ko mën a éviter bu ñëwee pour liggéey si. En premier lieu moom mooy yow da nga ñëw nekk ci benn entreprise boo xamante ne yaa ngi fay liggéey. yàgg nga fa xëy na forme ngeen fa équipe déggoo ngeen yéen a ngi liggéey maanaam daal yàgg ngeen fa déggoo ngeen ak yooyu léegi nag moom koo xamante ne ñëw na nekk bees ñu koy doog a embaucher muy doog a yegg si souvent la plupart du temps des fois si c'est pas général aussi léeg-léeg nit ki ñëw ba foofu noonu kenn du ko dalal ñu commencé di ko siis wala di ko xatal ak yooyu noonu parce que mu ngi doog a ñëw bokkagul ci équipe bi te en général nit koo xamante ne dañ koy doog a embaucher muy doog a ñëw ci équipe c'est normal que mu mën a nekk à l'écart en attendant mais ñi nga xamante ne ñoom la fekk si ñoom rek ñoom ñoo ko war a mën a yaatal pour mu mën a xam liggéeykaay bi ni muy demee parce que souvent nga ñëw fekk fa ay collègues sax yoo xamante ne duñ la sax nangoo bëgg expliquer liggéey bi bu baax te pourtant ñoom yàgg nañ fa xam nañ lan la liggéeykaay bi di doxee du noonu nit bu ñëwee mu fekk la ci entreprise mu liggéey da nga ko war a daral won ko même bu fekkee ne du ngeen xarit wala du ngeen àndandoo mais ay collègues ngeen comme ni may wax la plupart du temps li ci ëpp ci suñu vie ci suñu place liggéeykaay yi lañ koy passé donc war nañoo mën a def tout pour fa ñuy liggéey jàmm ak salaam rek di fa am kenn mënta déggoog ñëpp nag nit mën na ñëw du ngeen déggoo seen caractère bokk ndax ku nekk da ngay indi sa jikko bopp ngeen ñëw nekk ci entreprise bi mais masla moom c'est le minimum syndical war ngeen a mën a masla ci liggéeykaay bi waaw loolu mooy concerné ki nga xamante ne day doog a ñëw ñu embauché ko léegi moom ci cas boo xamante ne yow mi nga xamante ne tamit danga nekk bees nga ñëw ñu embauché la daf ci am ñoo xam ne tamit dañu doy waar ndax da ngay ñëw dugg ci entreprise yow fekk nga équipe boo xamante ne ñoom yàgg nañ fi si ça se trouve ça fait des années ñu nekk fi ñëw nga bëgg ngaa bokk rek nga ñëw commencé bëgg a jaxase commencé saytaane commencé mélanger ay nit pour bëgg am place di jubóog ñi di bàyyi ñeneen ñi parce que yow yaa ngi carte place pour mën a intégrer nu mu gën a gaawee ci entreprise bi du noonu entreprise boo fa ñëwee ngay bees yow yaa war a toog xool am seetlu jël sa temps def tout pour nga mën a intégrer ci groupe bi mais du groupe bi moo war a ñëw rek pour intégrer ci yow parce que en général souvent am na ñoo xamante ne dañuy ñëw kut bëgg nañu xamanteeg ma Samba xamanteeg ma Demba commencé bëgg a créer ay clan bëgg a xool nan la entreprise bi di doxee du noonu yow mi nga xam ne dañ laa dala ngay dugg a ñëw da ngay teey def teg ak teey xool entreprise bi nan lay demee nga xamante ne intégration bi naturellement lay doon waaw moom beneen cas boo xamante ne tamit bu ñu nekkee ci entreprise yi dafay dal ñëpp souvent on a tendance dañuy bëgg di nettali suñu vie privée waaye li nga xamante ne moom mooy vie professionnelle ak vie privée c'est tout à fait opposé nit ki mën nga ñëw am ak sa collègue affinité mu nekk sa xarit ngeen bëgg di échanger yenn yi pourquoi pas parce que nit ki fi ngay liggéey rek mën nga fa am ay nit liggéey nañu fenn ba ñu tuddee leen doom nit liggéey na fenn ba ñu invité ko ci ay mariage ak yeneen ci relation la mais doo jékki-jékki rek relation la boo xamante ne à long terme la c'est-à-dire bu ngeen ñëwee ci entreprise il faut ngeen def pendant des années ngeen xoolante ay jikko ba ngeen wóolonte ba ngeen mën di wax sa vie privée donc sa vie privée du lépp nga mën a wax ci entreprise yi parce que souvent li tax may wax loolu mooy gis nga ci sa vie privée souvent mun na répertorier wu ci fi nga liggéey parce que collègue bi nga wóolu ba wax ko sa vie privée moo wóolu sa beneen collègue ba wax ko ainsi de suite mu nekk chaîne donc yow humeur boo ñëwee ci liggéeyukaay ba souvent bu fekkee da nga am problème ci sa vie de couple wala sa vie familiale wala fu mu mën a doon boo ñëwee day répercuté wu ci liggéeyukaay bi su ko defee noonu nga xamante ne dem na ba nga jaxase yow da ngay dem ba nga xam ne dootoo xamee sa vie privée ak sa vie professionnelle donc il faut savoir séparer comme ni ma ko waxee encore une fois mënoo cee ñàkk kenn koo xam ne déggoo ngeen di ngeen demalante di ngeen dikkalante mais daal da nga war a denc au moins tuuti loo xamante ne yow yaa ko moomal sa bopp pour ëllëg waaw parce que souvent nga nekk ak collègue ngeen nekk ci jàmm ak salaam bu ëllëgee nekku leen ci jàmm ak salaam ambiance bu bon lay indi ci liggéeyukaay bi lu mu la xamaloon wala yow loo ko xamaloon ngeen ñëw nga wax ko yeneen collègue yi su ko defee ñu leen koy xoole wala ngeen fa am yenn problème di ngeen dem ba nga xamante ne yéen ñaar ñi nekk di liggéey dootu leen nekk ci jàmm dootu leen nekk ci salaam waaw loolu c'est à éviter mu ñëw ci beneen affaire boo xamante ne en général tamit ci sama càmmiñu góor yi lay ñëw jigéen bu ñëw di liggéey si ci entreprise même bu la nee célibataire la c'est pas parce que dal ne ouverture la rek pour nga doxaan ko wala pour nga ñëw commencer ko def yenn avancé nit ki comme li ma wax encore une fois respect dafa war a mën a am entre sa collègue xëy na relation te sax c'est à éviter waaw am na ñu xamante ak seeni jëkkër wala seeni jabar ci liggéeykaay ba wante du jara éviter lu dara def attention la parce que relation bi si toutefois que mu marché tout va bien mais il suffit que problème am ci biir relation boobu noonu tey feeñaat ci entreprise comme ni ma koy waxee rek donc xale bu jigéen bi nga xam ne dafa ñëw liggéey si
am na jëkkër amul jëkkëroo ñëwul rek ne la pour nga doxaan ma wala pour nga kii wala nga commencé ko def yenn avancé tu te permets tout parce que xool leen ko ci seen bopp da ngeen bàyyi seen i jabar dëkk ak dëkk wala ngeen bàyyi seen jabar génn dem liggéey bu ko fa muy liggéeyee bu ko keneen doon def li ngeen di jéem a def seen sœur bi leen fekk fi ngeen liggéey du leen neex donc nit ki li nga xamante ne da ngay bañ ñu def la ko bu ko def sa moroom respect dafa war am ci diggante boobu nit ki mun ngeen kaf mun ngeen rey mais dans le respect waaw waru leen sax sekk yéen ni voilà ci cadre jigéen ñi aussi souvent ñoom tamit ñoo koy def da ngay ñëw nekk ci entreprise ba ku ne nga kenken moom yaa ngi tàppante yaa ngi dóorante yaa ngi dàqante ku ne nga bëgg a am ak moom affaire nit boo ñëwee nga liggéey fenn bëgg ñu respecté la da ngay am caractère bi nga xam ne moom mooy am du c'est pas da ngay ñàngal wala da ngay kii koo war a maslaal nga maslaak moom ku la bëgg a dépassé nga ne ko yem ma fii nit ki yow yaay def li tax fi ngay liggéey ñu respecté la man nee naa nit ki sax fa ngay liggéey ci boppam même sa patron bi nga xamante ne moom la embauché bu fin du mois moom lay jox salaire sax am na foo xamante ne waru fa yegg ak yow y a des limites nit ki da ngay yow yaay limité ñi nga xamante ne ñu nga may nekkal waxantuma la ak ay collègues waaw donc le respect ça se mérite et c'est réciproque da ngay respecté nit ñi ñu respecté la ci cadre liggéeykaay bi voilà parce que ku ne xam na ne ambiance su liggéeykaay yombul waaw nga ñëw ci beneen sujet boo xamante ne bi comme ni ma ko waxee tout à l'heure là éviter leen yenn relations yi nga xamante ne entre collègues je m'explique parce que des fois nga nekk ak say collègues par exemple tey jii nii sa collègue nekk sénégalais yow it ngay sénégalais ngeen ñëw daje ci lii ba mais en général dañuy noonu je sais pas pourquoi yow daal kii parce que yéen a bokk dëkk yéen kii yaa ngi koy xoolee leneen daal yéen a ngi noonu en fait da ngay préférer dem xaritoog naar yi wala beneen communauté boo xamante ne moom moo nekk ci liggéeykaay ba ngeen di xeex ki nga xamante ne yow tey jii nii bu ñu nee génn leen France wala génn leen dëkk bu mu mën a ndoon bu ngeen xamantewul itam yéen a bokk Sénégal gee mais da ngay préférer def coalition ak yeneen communauté yi pour ngeen di xeex kooku pour lan nit ki mën nga bañ a jikko man mën na la bañ a neex mën ngeen bañ a déggoo c'est pas parce que yéen a bokk dëkk rek da ngeen war a déggoo mais dafa am solidarité boo xamante ne nañ ko xool ci sunu mbokku naar yi am nañu solidarité boo xamante ne ak ñoom sax tubaab yi ci boppam ñoom nañu rayante seeni biir waaye beneen communauté bu ñëwee du ci dugg dañuy favorisante seen biir beneen communauté bu ñëwee du ci dugg ñun nag en général ma waxati ko nag bëri na ci peut-être que du ñëpp ñun ngay gis sa mbokk sénégalais ngeen di bokk fi ngeen di liggéeyee moom fa problème nga détaché wu ndànk mel ni du yow génn ci doo ko jàppale ci lenn problème am daal au contraire da ngay sax kontaan ba nga xamante ne la génn daal mu abal la mu nekk concurrence boo xamante ne c'est malsaine déloyale boo xam ne dara jaru ko fi parce que nag qu'on se dit la vérité dañoo ñëw ñun ñëpp liggéey si bu fin du mois ku nekk da nga jël sa salaire yóbbu sa kër kenn liggéeyul pour kenn du liggéey ba pare daal ne sa morom bu weer bi dee yow sama xaalis yow laa koy dénk wala naa nga mën a ñun ku ci nekk da nga ñëw bàyyi sa kër tëj sa kër ñëw bàyyi sa njaboot bàyyi sa famille ñëw dàq sa wërsëg donc na ko nekk jox sa bopp respect ñaanante bi ak soxorante bi ci biir entreprise bi jaru ko waaw moom beneen cas boo xamante ne tamit éviter leen di xaritoog seeni patron sa patron du mës a doon sa xarit mun ngeen nekk ci jàmm ak salaam respect dox seen diggante donc comme ni ma koy waxee woon sa patron du sa xarit donc il faut avoir des limites ak sa patron parce que des fois il faut éviter yow nga nekk ki nga xamante ne nga yaakaar ne da nga jege patron ba nga xam ne da la bëgg ba telle sorte que yow yaa ko war a mën a nettali lépp li nga xamante ne dafa xew sa entreprise li say collègue di nëbb yow yaa ko koy wax da nga ñëw liggéey si nag nga signé CDIO nga signé ak contrat boo mënti signé jour boo fa defee faute ki lay dàq kan la du say collègue ñoo lay dàqalu sa patron moo lay dàq donc il faut avoir des limites ma dellu soit ci xale jigéen ñi tamit boo ñëwee di liggéey fenn na la sa doole ak sa njàmbarte ak mën sa liggéey xam li ngay liggéey yóbbu charmer patron taxul nga monter grade charmer collègue patron taxul nga monter grade donc nit ki na nga respecter sa bopp déjà boo nekkee ci entreprise bul sekk ak ñoom yenn nii liggéey sa liggéey ba nga xamante ne yow bés boo yàlla defee sax ba nga jóge ci entreprise bi dinañ la fàttaliku mais ci fàttaliku bu rafet lañ la fàttaliku naan ak nu mu mën ci mel rek liggéeykat la woon ensemble donc affaire yi daal noonu la demee nit fi ngay liggéey fa ngay def tout pour nga respecter sa bopp ñu respecter la waaw parce que tamit ma ñëw ci beneen affaire boo xamante ne léeg-léeg nga nekk di liggéey fenn nga naa waa man di fii wax dëgg yàlla ñàkkal sa bopp fayda en gros luñ ma fi def rek baax na damay muñ parce que CDI laa fi am mënumaa dem feneen CDI yi dañ koy kase boo nekkee fenn ngay liggéey mu leer la ne amatoo fa jàmm amatoo fa salaam wala ñu ngi lay teg yoo nga xamante ne joxuñu la sa gëdd respecté wuñu la moment yi ngay continuer di liggéey mën nga continuer di wutaat feneen boo amee feneen fu ko gën nga dem rien n'est figé surtout léegi jamono ji ñu toll nii waaye yow boo nekk ci benn entreprise bi li sa collègue tubaab bi dul nangu sa collègue naar yi duñ ko nangu yeneen xeeti duñu nangu nga ne yow danga koy nangu parce que non non yow nga ko il faut ma góorgóorlu sama projet yi sama lii sama laa sama retraite surtout on en parle ci retraite boobu ñun en tant que immigré ñun ñëpp xam nañu
boo ñëw ci dëkk bi des fois t'as plus de 30 ans sax laay wax wala 25 ans si vous voulez donc yow ban retraite nga fi nekk war fas yéene ko fay liggéey retraite France gi nga xam ne 65 ans la xaw ma donc ça veut dire que tu te vois yow à 60 ans nga yeew fajar suba teel ci seddaay bi ak coono bi nekk fii nii dugg ci métro yi wàcc ci bus yi yéeg ci tram yi yéeg di wàcc pour naan damay liggéey pour sama retraite qu'on se dit la vérité man conseil bi may joxe rek mooy ku ñëw ci Europe gii nii fi mu ne nii yàlla may la chance yaa ngi commencé di liggéey la première chose à penser mooy avant ngay nekk di gâter sa famille lu ne nga leen koy yónnee pour leurs beaux yeux mooy préparer sa avenir préparer sa retraite retraite immigré yow yaa koy préparer sa bopp parce que fii mënoo fi liggéey ba nga am taux plein bi ñuy wax nii te fii tubaab yi commencé liggéey à 18 ans sax pour ñu yegg ci taux plein dañuy def yeneen épargne wala ñuy liggéey yeneen liggéey wala ñu am yenn salaire yi donc suñu salaire SMIC yi ci la ñuy amee retraite donc retraite immigré lan la immigré bu liggéey ba yàlla may la nga am aspaq as tuut nga tabax yaa xam loué nga wala nga am beneen moo projet boo xamante ne monté nga ci loolu ngay préparer sa avenir ndax bu yàlla defee am nga kër sa dëkk wala yàlla def fi nga nekk nii am nga fi kër boo ko fayee ba mu jeex am nga sa retraite boo toogee ci dëkk bi gisoo loo xam nga ñibbi te qu'on se dit la vérité retraite bi ñuy nekk nii di toog di xaar naan damay liggéey bu ma jotee sama retraite ma doog a ñibbi mais alal loo fekkee fii nit liggéey na fi ba sonn ba jël retraite am ñëw yegg si yaramam bi mokk rumbax parce que genre liggéey yi ñuy liggéey tooguñu ci ginnaaw bureau on se connaît tous liggéey yu métti la ñuy def ci usine yi la ñuy nekk ñu ngi ci personnes âgées yi ñu ngi ci tuuri mbalit yi ñu ngi ci leneen ak leneen donc yow retraite boobu nga nekk di ko xaar te da ngay ñëw du doon retraite plein comme ni mu ko waxee à taux plein nga toog ci dëkk bii nii ñu jox la as tuut ci retraite fekk yow màggeen nga say bal taq na sonn nga mënatuloo ñibbi ci dëkk ba nga toog fi nga ngiroo fi gis nañ ko fi ba tàyyi donc nit ki yow yaay préparer sa retraite bopp quelques années yi nga commencé pendant on va dire 10 ou 15 ans 20 ans nga serrer la ceinture defar say projet ba sa projet yi sotti boo gisul loo xam ci liggéeykaay bi nga ne ko fi ñukk dem sa yoon dem noppal sa yaram yàlla loo fekkee mais ñaata yoon la fi ay nit liggéey bay bëgg a dee nga ñibbi da ngay ñibbi doo profiter sa retraite tout sax yàlla tere nga daal di dee bàyyi ko fi ay yeneen nit di ko profiter fekk yow pendant ce temps là t'as jamais profité de la vie fii nga nekk di liggéey di yónni nit di liggéey di yónni nit di dégg loo naqari ci liggéeykaay bi ñu lay toroxalu ne ñu la koy def nga naan man sama retraite laay xaar quand même retraite yow yaa koy préparer sa bopp encore une fois comme ni ma ko waxee donc fii laa koy yemale daal di conclure pour vous dire que comportement yi nga xamante ne daal war nañ ko am ci liggéeykaay mooy dañuy éviter bu dee góor wala jigéen di jéem a kolaasante ci yenn am yenn relation yi na respect bi nekk foofu sa patron du sa xarit sa yeneen genre collègue yi nga bëgg ñi nga xam ne bokkuñu sa communauté nga yaakaar ne yow yaa leen wala mën a nettali lépp ci entreprise il faut éviter àddina du yàgg ba ngeen bokk dëkk bi ngeen di dem donc sa mbokk bi nga xamante ne sénégalais la wala ngeen bokk fi ngeen jógee ak lu mu bon sa mbokk la même boo ko mënul supporter mënoo supporter jikkoom da nga koy supporter parce que yéen a bokk dëkk bi nga xamante ne fa ngeen jógee loolu mooy solidarité jàppalante suñu biir bëgguma la mais sama mbokk nga ku la nara naxasaayal wala mu indi la problème dama ci taxaw ndax ñoo bokk fi ñu jëm c'est ça donc nañuy jàppalante suñu biir entreprise daal moomuñu ko moomaanuñu ko di moomaa ko moomoo entreprise dangaa ñëw liggéey di dàq sa wërsëg xamal fi ngay yem waaw may sa bopp jàmm même say collègues jàmm te en plus di éviter dama koy gis naa à chaque fois parce que ma damay liggéey comme ñëpp da ngay nekk ci week-end par exemple liggéey nga ba liggéey war a sonn ñëw noppala ko war a nekk week-end sa kër sa collègue soit bi liggéey week-end wala mu liggéey ci biir semaine wala nga nekk repos sax en gros commencé minute bu ne mën la cappa téléphone ay diw de nangam boo xamee li xew ci entreprise tu t'en fous boo liggéeyee semaine bi yëpp nga ñëw week-end bi fekkee ne week-end bi am nga chance noppala ko c'est parce que da nga ñëw pour te vider la tête toog ak sa famille toog ak sa njaboot wala nga dund leneen mais mënoo nekk rek par exemple en général bu ñu lay woo di la nettali yooyu fekk yow week-end bi doo xam li ngay passé stress boobu monté na sa bopp ba nga xamante ne bu lëndee yàqamte loolu boo demee liggéey ji nga dem defante bëgg régler li fa nekk donc yow kañ ngay am jàmm même sa patron sax ci boppam waroo koo tàmmal yow boo liggéey il faut que mu nekk urgence dëgg mooy tax mu wala rawatina collègue moom mu ngi liggéey yow yaa ngi noppaloo ko mais doo am jàmm minute bu ne mun la kër téléphone bëgg la nettali li xew foofu noonu blank leen ba ut ku leen di lankle il faut savoir nu mu tudd séparer liggéeykaay kër gi sama kër laa nekk je me concentre sur ce qui se passe chez moi liggéeykaay laa dem ma concentré wu ci liggéeykaay bi voilà maa ngi leen di jaajëfal bu bari di leen ñaan ngeen partager ñi abonné wul ngeen abonné waat comme ça à bientôt au revoir